sa diggante ak moom mooy da nga koo joxul lépp te ñun ay bébé lañu soo ñu jox da nga ñu jox tuuti boo bëggee ñu topp sa gannaaw boo ñu joxee lépp tey bu subaa ñu pare ca xam nga déjà lu yooyu dafa doon ay éducation yoo xamante ni si ku lu kuy nit ku baax da nga ko war a am soo utiliser li nga xamante ni mooy rôle dana ma neex mën naa defar sa àdduna bur géwal waaw parce que xale yu jigéen yi léegi sax di bëggante boo leen saagaw duñ la bëgg dëgg la dégg nga il faut nga wax rek waaw ñàkk kersa waaw góor gi nga xam ne ngay jël sa alal di ko def ci ñoom ci ñoom bëgg nañ ko ñuy ñàkk kersa duñ la bëgg faaw nga leen waaw am na ñoo xam ne moo leen di dundal de te loolu amuloon éducation am na ñoo xam sax dañuy bëgg sama far bi dafa yaru waaw am na ñoo xam ne waaw dañuy bëgg nga yóotu leen ba nu ñëw nga mbëkk leen ñu daan waay ndaw wala nga Samba dóor leen arrêt seen bët toll ni àdduna ñu xëy di dem hôpital ci leen lay gën a sentir ci leen lay gën a bëgg waaw dëgg la waaye yàlla bu ma bëgg googu mbëggeel jërëjëf dëgg la jërëjëf googu mbëggeel doy na sëkk man sama yaram bii nay nooy rek tey liis am na ñoo xam ne mbëggeelu sadik lañ bëgg nag déggoo li ma la wax mbëggeelu sadik ku leen du pour feeñ déggoo li ma la wax koo dégg mu naan la ma yor caaxaan yóbbu la mu jëkkoon a yor caaxaan ko yóbbu li ci desee rawale dégg nga wolof yooyu dégg dëgg la naa damaa am sama benn xale bu jigéen boo xamante ni si xam nga pen boobu daa xaw a doon waaw ñu envoyé ko ay photo yoo xam samay photo la bon mu woo nit mu ñëw mu ni ko non man dal paa bi dama ko bëgg quoi ma woo ko téléphone ñu waxtaan ma ne ko loo gis ci man ba di ma bëgg mu ni ma damaa sonn kon mu nekk am na ko bëgg waaw sama defal papa ndànk mu ni ma damaa sonn man ko lan moo la sol mu ni ma ci dóor yeeg xas yeeg saaga yi laa sonn xam nga yow nee nga am na ñoo xamante ni da nga leen di bëgg dóor leen xas leen ñu soog a mën a am plaisir mais nag moo waral man la ca dobi ba koo déggi mu naan la ma yor caaxaan yóbbuwu ko la mu jëkk na yor caaxaan ko yóbbu li ci des lay rawale léegi nag xale boobu foofu la toll dëgg la sa baay am na ku koy bëgg dégg nga nga sama tante ji ci DNM TV DNM TV foofu fii laa koy waxe de te pour wax la ni ci sama tante ji xam nga sa tante ji sa baay bi daa neexi ba xool wuy ma xam nga lu tax loolu xam nga lu tax loolu macha allah taala man yàqu ma sama bopp dëgg la ba pare chaque jour maa ngi xool li may def dama ci sóor may mun a dëgg la dama ci sóor buur géwël dama la ci sóor dëgg la non mais paa bi kon bi ñu bokkee kii ak waxam ju rëy ji ndekete kii nii la waye dee loolu dama koy sóor sama àdduna dëgg la moo tax su ma jógee fii ci plateau bi su may dox ci mbedd bi du ma gestu sax far dëgg la damay dox correctement soo déggee ba ni tës sama kaw nag loolu dal sama diggante ak yow la parce que damaa doy waar dëgg la yaa ngi déggal ma la baax moo tax éducation de base dafa am solo li tax thème bi géej la géej la maanaam thème may mun a bi géej la waaw saaga mi ngi commencé ci manque d'éducation dëgg la foofu la commencé dëgg la moo waral bu fekkente da nga niti ñu yar la nga am yar ami teggin xam sa ndey xam sa baay xam ni bëggoo kenn comme ni ko may mun a wax ku saaga sa ndey wala ku saaga sa baay doo saaga baay jàmm am na sa yu mais xam nga ni bu njëkkoon ñaan ki ngay bëgganteel sa far wala ku mu demee du demee noonu xalaatoo ko ñaan ko xalaatu ko xam nga noo daan def bu musaana ñëw da nga koy berdeel kay gate ko pour mu bàyyi fa defal ko li nga koy defal yëpp samay magi jigéen laa ko gisee parce que man samay at bariwul tombé ma ci yooyu góor léegi dëkk bi yàqu dëgg la tegal la lépp waaye léegi da ngay doxaat nit mun la damaa am ordonnance ñu dina ma neexee aw ma connexion la lay njëkk a wax waaye di yooyu ci connexion bi ngay dugg Khadija loolu defuma ko de man mais damay nettali waaw Khadija dégg nga dina deful loolu day leer de noonu la demee connexion lañ lay njëkk a laaj dëgg la soo demee tuuti ñu laaj la li nga wax léegi daal ne courant beeg facture ndox bi ne la sama yaay yu sama yaay da ngay ñëw nuyu sama yaay doo ko jox dara yaay ji daal di mel ni ma rey baat bi ñëw nag daal di ne waaw dëgg doxaan maa ngi naan doxaan naa dama ni goroon naa may doxaan sama jabar Khadija dana nu Khadija bul ni ay ba may doxaan sama jabar waaw lu baax laa doon defanteeg moom séqante koog moom dëgg la dëgg la amuñu 2 semaines ma takk ko dégg nga loolu ndax caaxaan baaxul wallaay baaxul nit da ngay am éducation xanaa xamoon teraanga sooy dem safar day yëkkati la mu yëkkati teg ko ci kaw loolu yëf yi noble waaw loolu laa doon wax ak yow maanaam teraanga ji nga defal buur waaw defal ko soxna si waaw day xool non waaw day xool man lu ma waye di lu ma dee dinaa ni non booy bi sa waay
kii lim fëre fii gàtt mat na ñaari junni de non booy am benn 20 000 la ngi nii. waaw billaay ay yow lii jëru ko woon nangam barke salaatul fatiha man boo bëggee man ma may la milliard bul ma laaj dara toogal di ma xool ndax man nit laa wala mala laa man bu ñu demee une semaine ma defal la loo xam ne da nga naa waa ji milliardaire mais ay connexion dama manqué sama yaay ji parce que koo xamante ni daa daw ba ay dàllam des ci àll bi nga bëgg ko dëmm bu dëmm ba ñëw nga di bëgg koo dëmm nu muy nekkee mais dama la ni lu mën a am li ñuy wax lépp ci éducation de base la ñuy wax nañ bàyyi saaga yi yaa ngi dégg nañ bàyyi saaga yi dina ma neex TV la ñuy waxee loolu fii lay leer te fii lay fajoo maa la wax loolu nañ bàyyi saaga yi ñu daal di ñëwaat ci suñu plateau tuuti di jéggalu sànq ci coupure bu ndaw bi amoon dafa tombé woon ñu doon julli gee donc du coup il fallait ñu def benn pause pour julli bi jàll ndax julli moom dafa nekk lu màgg loo xam ne kenn du wax ci kawam ñu daal di dem seetaan suñu benn extrait daal di dellusiwaat ci suñu plateau nag koy porté plainte kii nag jot na nga porté ko plainte yàlla tere porté plainte su ma ko porté plainte ëllëg bu ma takkee ma am ak moom njaboot ga naa sama yaay sama dafa porté plainte woon sama papa moo tax mu takk ko dama ko ciy sóoraale bu baax dinaa Lalla boo leen gisatee woo ma téléphone lii faaw ma teg maa lay loolu kay dafa leer ca hôpital ba ruq ñu dugg fa nag di uy ma xoolal lii jarul bës yow lan la kon yow yëgoo lii nga xamante ne ginaar yi moom lañu waaw mbokki internet yi kontaan nañ dellusiwaat fii ci seen plateau ngeen doon seetaan seen extrait incha allah Mounass ak sëy bi comme ni ma leen koy waxee saa su nekk rek da ngeen di dugg ci seen site DNM TV la chaîne anti stress ngeen seetaan seen série dina ma neex a ngi fa les jeunes du quartier mu nga fa Mounass ak sëy bi mu nga fa les divorcés ñu nga fa ak suñu émission yi ñuy def yépp a nga fa ngeen dugg seetaan génn seen stress fàtte coono journée bi yépp daal di xappi dund leneen léegi Père Mbow dafa am lu ma bëgg a encadrer tuuti ndax jongo mii foog nga wax ak moom. dëgg la. nee na moom du wujje. nee na jëkkër ji woo na ma ne ma damaa bëgg ku ko wéttali ci biir kër gi. am na solo trop. nee na moom ku fi ñëw dalay saaf. yedd leen ko. waaw. waaw jërëjëf foofu nga dugg noonu am na solo trop. parce que xam nga lépp lu nit di leble ñu lay fay ngay mar la nga leble baaxul. dëgg la. man nag jàpp naa ne mi ngi leble loo xam mooy ni bis bu ñu ko fayee. booy boo mu xam ne leble lu baax rek am solo. ndax su fekkente ni si moom. dafa sonn te daa war a bu namee am wujj. waaw maanaam di ko saaf. waaw daa doon. loolu leneen la bu fekkonte ni si noonu rek la demee. waaw moom kenn du ko takk. mais nag moom nee na fi mu nekk nii xam nga léeg-léeg mu dem ci xew yi ak yooyu te jëkkër ji nee na ma comme que day dem ci xew yi na am ku des ci kër gi. di ma tegal ataaya concept bi mu teg. waaw loolu mooy concept. nee na comme que léegi Jomaa yore na ñaar. waaw Sonko yore ñaar président. ki yore ñaar El Malick. waaw nee na moom tam daa bëgg a yor ñaar. mais ba ci Père Mbow mii ni woon pat lay yor sax déclaré na ko fii ci DNT. di ay ni leen moom. papa wuy ma papa déet bu tax sama yaay mere ma déedéet papa bul yàq émission bi. parce que maa ngi moom mara. papa bul yàq émission bi waaw. sa tante. waaw. moom xam na ni man damaa ñor fi mu ne. non tante day tooy dangay tànn. moo tax moom mii laay conseil ni ko. waaw ñaar daa xew. pour mu noppal. waaw ñaar daa xew buur géwël ba mu laaj ma leen. buur di daa mel ni loolu du ca sori. ñaar sax mën naa waaw. waaye wax dëgg yàlla. waaw yu àttanoo waaw. léeg-léeg sonn nga ci togg bi sonn nga ci raxas. nee na sonn. te yenn saa yi moo ëpp nag waaye nag li ci ragal nag mooy. waaw. bu seen jëkkër yi takkee ñaareel. waaw. benn fanaane ba ci guddi ga. day miti ba te xamuñu loo fay def. day miti day miti na de. lay gën a neex mooy man sama jëkkër. waaw nit ñee ko ciy dugg rek waaye daa bokkut.
ndax nag dama ko mataaw mat ko ñaare. dégg li di ko yóbbu ci ux di ko wàcce ci ax. dégg li waa léegi moom lu mu namm. wax dëgg yàlla. namm dara bu namm de njool lay namm. waaw kon day wuti njool waa léegi nag njool lay wuti. dégg li nee na ndaamaa ko saf. mais man waxoo ko de waxoo ko moom moo ko wax. moom boo njool lay wuti rek jeex na. nee na 1m50 ko saf tubaarikàlla macha allah. mais 2 mètres man xam naa ma wuy ma. maa la wax man xam naa li may def ba jëkkër ji takk ndax dafa am moom buy daa am nu muy taajalee jëkkër ji ataaye. waaw bu toogee ataaye ba pare. waaw day jël ataaye ci ñëw naan ko Thiès Ndar xombal léeg-léeg ma mbadaxun ay bii. noonu da laa koy def noonu la koy def naa ko jox ki naa loolu foog mu wax ko. ba pare kaay nag déglu ma rek père ma bala ngaa wax. gis nga jamono ji. takkaat na verre yi. waaw non dama koy takkaat parce que dama ko mënut a dégg li muy wax laa mënul dégg. du ma ko dégg di nga ko dégg de. non du ma ko dégg di nga ko dégg xam nga tax di nga ko dégg. ay mbadaxu nag Thiès ak ay yooyu yëpp. waaw man sama jëkkër man la nopp. ndax man maa ñor yàpp maa safu soos. dégg li maa mën a ginaar. waaw ku ràcc. tubaarikàlla xoolal maa mën a lëwal nag togg ko ba diw ga xel. dégg li ma jox ko mu ni ko furuux toog 2 minutes lëwal bi soog di wàcc. dégg li ku ne xam nga sa jëkkër. nee nag secret yi. waaw la ko nag tey. waaw góor goo gis mu bañ a takk ñaareel. am na lu ne ci biir. dama ni aawo ba. waaw def na lu tax takkoo. maa la ko wax. ndax toppatoo gii muy toppatoo borom waaw këram. bari na nag ci réew mi duñu taajal seen jëkkër reer. waaw duñ ko taajal ndox. dëgg nan la leen koy joxee ñàkk na kersa. Waaw. tubaarkàlla macha allah. dama ni képp koo xamante ni nii. li yaa ngi lépp mën na daal sëy jàppal sa jëkkër. koo xamante ni bëggoo sa jëkkër takk ñaareel. tubaarkàlla del toppatoo sa jëkkër. Am sa nga jëkkër jéeg ji. bébé la du fer mukk. jéeg gi dëgg picc la ba fa mu nekk dëgg dañ ko li. fay xasan buur. waaw jéeg gi dañ koy xasan picc ba fa mu nekk man dama ko faa toj ba rajaxe ko. léegi nag rajaxe boobu nga def nag moo toj réew mi. noonu laa ko def. léegi nag ñi nga xam ne rajaxeeguñu. te jéeg bu ko rajaxe na non defal naa non def leen naa gis nga man xamaytuma buur man xamaytuma buur. buur daa dégg dëgg rek. non xamaytuma buur mais buur xanaa yow kii li muy wax non non attends moom xanaa buur yow li muy wax. yow dalaa laal moom lay dund. yow daa mel ni dalaa laal. bu daa mel ni bu waaw mu mais ak takk lu bu mën mu a takk am moom beneen takk lu mën a am mooy. benn rek. xam nga njabootu Seydina Muhammad xoolal sa njabootu benn boobu maa la ci bëgg man de père Maodo du ma jubóom. wuy ma njabootu Seydina Muhammad waaw. bu dee l'islam ngay dund normalement sa jëkkër dafa war a am ñeenti jabar comme munta am ñeent may ko mu am ñaar. man de leen xamal naa la ko man de dawuma ci daayuma ci jéeg bu dugg ci sama jëkkër dinaa la saaf ba nga weex. lii lan la. saafi lan la sama mbana laa yor boole ko gën sama 20 litres diwlin teg. dégg li da ngay ngoroog moom sama la teg jëkkër ma iri la ba nga ñëw wala sama xarit iri la ma dugal la ba sama kër saaf la. magasin si tëji ma pëlis. ci nu xew de la fa def ak daw ma ci leen 20 litres de loolu kay moom daw ma ci leen moom. waaw waaw bàyyi ko bennam bi. bennam bi kii ab dof la man kii ab dof la yow bàyyi ko. man damay saaf jeex de. non yee may mun a waaw non non xam nga ñun yaa ngi dugal ci rap Samba Laobé bu ah déet man jëkkër ji moo ne tey man nag nañ man waxtaane ci plateau tey nag man laa gis man ku ma jommal tey man jigéen man xajuma woon ci jigéen waaye kii ma gis nee na nee na de du kenn kii ma gis waa ji nu mu tudd Aye Seck. ah Aye. aaya waa aaya nag aaya comme dimbali ma aaya la rek tudd ay loolu. aaya dimbali ma rek comme yow yàlla dogal na aaya nan la ay ayloo muñal te xam ne nattu bi yàlla la billaay. te nga neexal ko maa la ko wax. amaana xëy na mën naa am foo nga àgg ak moom fenn fi waaw nga ñaan ko mu mu may libéré la may nga la dem nga takk. takki ñaareel ko xalaat. waaye dinaa la xamal lu bariwul barki Serigne Babacar Sy ñaareel du moroom benn ba àdduna tukki du ko doon yow musal rek yow fexeel ba am ñaareel rek xool yow nag bis boo ko gisee ci ngay yow génn yow aaya fexeel ba am ñaareel waaye kii li muy wax nii soo ko dégloo ba buuf tabi wala doo am ñaareel yow ñaar nga. benn laa yor nag man nag Sénégal lii atelier sama yaay de moom kenn du ko mais dina ma neex TV lii nag ci laa xewee yow benn nga am bëggal kii waaw buur géwal li gën a neex jekk naa fi jekk naa man nag pare naa ci waaye doo jekk naa ma neexoon di oui man li gën a neex mooy moom bu gisoon tey sama jëkkër ba laaj ko moom nee na bu génnee di xëy waaw ay góor lay demal ak a dikkalante ka fekkalante ak a jóowalan rek moom bu gisaatee jigéen daa dugg sama kër jéggal nga ni xanaa kon kii yee nopp kon day takk bët kii yee bëgg déedéet moom maanaam ñi muy dajee dellu si waat ci suñu deuxième ñëpp thème ay kii la leen di teg ñi ma dajee góor la leen ñëpp jox góor la leen teg yàlla na ko yàlla musal ci saytaan amin waay tey bis bu taseeg saytaan amin laa saytaane bu man mu naa yeesu ko mel waa nii rasulullahi ni mu ngi bis koy bu taseeg saytaane saytaaneem kooku dama koy téye ba fajar mun ma bàyyi ma daa am xëy sama benn waaye damaa nekk ak moom ku ma paase ca maa mu jamono romb ma booba neexuma deret
sëñ bi sama comportement rek nit attanu ko ci civilisation. dëgg li bu moom mu daal may gisee rek comme quoi que kii moom jigéen ñi lay topp xoolal di ko romandaat di kii ba mu ëgsi ci man ma ne ko yàlla na la yàlla musal saytaane mënu ma lay wax ni man ko nañ dem 3 mois lañ dajal ab xawlaa ni la dajal koo xamante ni daa tëy ba tas mu am 2 weer laa la wax abandonné këram li may wax théâtre ma de lu garaaw laa lay wax nii mu di ma jàkk bi càkk mu di ma mu di ma mbow ma ne ko mu ne ma man ragal naa la ma ne ko lu xew mu ne ma sama kër am naa weeru yàlla woo xamante ni yaa fay joxe dépense man xaw ma dañ maa liggéey xaw ma lan moo tax ma ne ko sa wax jooju yàlla na ko yàlla musal seytaane man maay seytaane waaw baax na doxal daje beneen seytaane naagu nga nag te boo naagoo daagu te boo daagoo gaay bàyyi boo wóoloo sa bopp dangay naagu dégg li fii jéeg bu fi wóol sa bopp bàjjeel non kii moom aawa ñeent la sonn tubarkalla lu ne mu daj ko nee na sonn waaw lu ne mu daj ko waaw nee na sonn ci kër gi ci xale yi xam nga njàng bi sax léeg-léeg moo koy fay sonn nga jékki-jékki takkal ko wujju mu ñëw tas kër ga te duñu réglé ba pare man mu ko mel ni buur géwél de boppam lay waxal man buur bàyyi yow may tata sama nijaay buur mi moom xam naa ne moom du takk moom buur man heure bi ma ko taajalee ginnaaw dama koy taasul de ko lan muy lekk ma koy jox ma naan ko ma jëkkër ma du far bis dikk nga teeral jëlal bu ma ko waxul du ma góor yaa ko def xoolal muy sama ndey tàccu leen lii mooy te fekk lii moo jëkkër na sant Seck maa nga rey na man nag Seck la sant waa dégg nga sax wax la leen mbëggeel pala la lu ci topp dessert la